booy sujjóot fexeel mooy sa loxo bul def nii tàllal ko waaye bu mu ëpp tamit bul dem ba nga xam ne da ngay kii déedéet na nga xoolal gis nga na yem rek gis nga lii nga ubbi ko tuuti waaye bul lor tamit bu dee am na ku nekk sa côté yi mooy na yem rek gis nga nii nga daal di sujjóot gis nga bul def fii sa loxo yi bul ko yóbbu ba mu ëpp fale waaye na diggu dóomu rek mooy na daal di diggu dóomu tànk yi tamit gis nga tànk yi nii nga daal di sujjóot boo jógee ci sujjóot bi boo ñibbisee sujjóot gis nga sa tànk yi ñu ngi nii bul ko yëkkati waaye tànk yi nii boo ñibbisee gis nga nu tànk yi nekk nii nga bii nii gauche bi nga toog ci gauche bi ngay toog gis nga bii danga koy samp nii bii danga koy samp nga daal di toog gis nga dangaa toog gis nga fii nii fii nga toog après soo delloo sujjóot après nga daal di ñëwaat bu dee ñaari ràkka la nii ngay toogee booy taaye tamit bu dee ci ñaari ràkka bi ngay taaye avant ngay sël ngay jóg nii ngay toogee mais bu dee dernier ràkka bi comme tisbaar tàkkusaan ak gée ñaari ràkka yi nii ngay toog waaye bu mujj bi booy taaye pour sëlmal boobu moom toog bi da ngay dugal fii daal di toog ci suuf samp bi toog ci suuf bu dee da ngay sëlmal gis nga toog boobu moom gis nga tànk gauche bi ngay dugal fii nii tànk gauche bi ngay dugal ci suufu tànk droite gis nga tànk yaa ngi nii gis nga tànk gauche baa nekk nii moom laay dugal ci suufu tànk gis nga ci suuf nii daal di toog nag ci suuf laay toog gis nga ci tapis bi tànk bi génn nii lii mooy booy sujooti lii mooy booy sëlmal mooy dernier toog bi nga xam ne da ngay taaye pour sëlmal nii ngay toogee gis nga nii